internet yi ni ñu leen ko waxee en direct Radisson ngeen gis ko Dine de Gala bi ak Yoro Ndiaye artiste ndaanaan boobu waral na tey artistes yëpp teew ndax jikko meloom nu nu bokk mel ci milieu bi ñu nekk seen sister seen jigéen ngeen jàkkaar lool borom woyu rëy wi nuyu naa la sama jigéen Titi. waaw maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi si jàmm nag. mais nii nga sañseel sa góor tey. waaw tey nii rek naa def pour Yoro waaw di ko oyofal rek. fi nga génn fan la. fi ma génn daal lu dul tembal ko ndànk-ndànk. ak comp filig li laa def. tey ni ma ko introduire nga ñëw wuy si sa góor Yoro Ndiaye. waaw Yoro nag di suñu mag suñu xarit aussi suñu invité ci bësam war nañu mën a bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw dooleel ko loolu moo tax. ñu gis Yoro Ndiaye toujours comme ça bu wootee nii lay mel duñ ko dégg souvent lu bari mais moom artiste la boo xam ne dafa am ay melomaanam à part. waaw dëgg la loolu dëgg la nag loolu tamit dañ ko koy seedeel ndax ci moom la tamit du dëgg donc kon ku mel ni moom baax na ci réew mi parce que tamit musique mooy li ma wax léegi nii rek kenn moomu ko sonorité yëpp ñoo ko moom musique moom interprète sax bokk na ci lépp a ngi ci daal ba nga xam ne donc suñu amee ku mel ne Yoro ku ko xam tamit depuis bi ñu koy xam ak tey mu indi benn façon musicale am ñëpp bëgg ko ci ku ci ne tam da ci gis boppam donc kon du ñu def lu rafetu liggéeyam. ñu gis Titi amoon benn absence ay jamono mais mu dikkaat ak doole lu xew. waaw xam nga Titi moom ñëw ci plan musical bi moom waru bett kenn parce que foog naa ne aussi mais début ba tey tamit nii la fa war a demee rek suñu borom def na lu ma def nit yi bëgg nañ ko lu ma wootee tamit nit ñi bëgg nañ ko dama koy sante yàlla waaw sante ko nag fi ma juddoo fi ma màggee muy Sénégal mënuma leen fay parce que tamit bu tur bi jéggee ba dem international aussi lépp Sénégal la du dëgg donc moo waraloon tamit te boo dee xool sab absence bi Titi tàmmal na ko fan si parce que man bi ma njëkkee ñëw def ku ne ak li la yënga on a vu que ne resté na 3 ans dooga indiwaat album façon ñi ne ti déet ma toogaat 4 ans indi gën gi dëkk donc kon yooyu yëpp waru jaaxal kenn tey les 2 ans absent yi ñu def aussi coronavirus rek moo taxoon waaw ni loolu rek moo taxoon ñi gëjoon ci scène musicale bi mais empêché wuñ ñi ngi liggéey ñi ngi def li nga xam ne moom la ñu war a def waaw. mais 2 ans absence bari ñu gis artistes yi ko def yëpp bi nu ñëwee danoo dem ndox ma mais Titi bi mu dellusiwaatee moom ak ay fansam dafa mel ni mësul absenté. ah waaw loolu la rek parce que tamit Titi yi day def ay musique yu nga xam ne indéniable dara du ko dindi. waaw man sama fond musical àdduna ñoo ko bëgg parce que tamit dama koy liggéey togg ko ba mu baax loolu moo tax te tamit xam nga nekk ci xol yee gën nekk ci xef yi. waaw te àdduna dañ maa bëgg loolu moo tax. waaw ni ma ko laajee léegi jikko mooy nit. da nga ko woy mais mu mel ni àdduna nga ko woyal ñëpp di ko salantu ñi di koy stati TikTok bi et tout mu mel ni da nga woy loo xam ne ñun dafa nekkoon ci ñun. waaw xam nga dañ koy dund moo tax. waaw te boo déggee léegi ni ma ne la àddina moom xam nga lu mu laaj ndànk-ndànk. dal ak tuuti feeling jarul raj-raj dina tax di nga xam foo jëm. loolu moo am solo ne li ñëpp dal rek ñu bëggee am mbégte sànni ci tuuti feeling. lan mooy secret Titi ba coow li lu mu bari lu wax ji bari duñ ko dégg mu wax. non amul problème nañ bàyyi noonu. anyway kontaan nañu man tamit kontaan naa vraiment di leen encourager encore une fois et encore merci. merci beaucoup merci beaucoup. bu baax xale bu am jom kii dama yàgg ak moom dama dem këram mu teral ma. jox ma ay kaala ay kol ne ma yóbbulal sa yaay dugal ma ci biir chambre à coucher di nekk xale bu naturel xale bu baax xale bu yaru barke yu man xolal du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma yàlla ndax nag ñoo ngi sant yàlla de ñoo ngi sant yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Bamba waaye jëmm ji elle est naturelle elle n'a pas de façon elle ne change pas ñetti fulla yi la boole ñetti efi yi fulla fayda moom la boole ak mën a sañ sa teg ci ak feeling paaj xanaa du axew day vaay bokkul ci daraay détail doo ko dégg ci dara man loolu laa bëggee Titi su ma waxee dañoo yàgg nag xamuñu waaye moom xam na man xam na yàlla xam na moomi moo ma ko woon ne ma Adja Titi ngi ne sa ginnaaw ma ni bëret kii du ma ko ñooru parce que kii daf ma bëgg li ma defal sama yaay bi mu teral jox ma ay ëmbi kol ay lam ay caq ne ma demal joxal ma sa yaay yëkkati xaas bari teg ci ma yegg woo ko parce que sama yaay ñaanoo ko moo tax bi sama yaay gaañoo
yow rek laa xalaat yàlla na nga yeggale sa sago yàlla wéral sa baat bi ci barke Yonent bi. ma laaj ko léegi yéen ngeen di woy di yeete. waaw fan yii ngeen dégg ko mu woy wu rëy. woy wu rëy. jikko mooy nit soppil sa jikko ji. man su ma yëgoon Titi bi muy def moosa boobu dama ciy dugg xam nga nu ma ciy duggee parce que kii dafa ñëw Diourbel joué si mu am fermeture am bu daggoon. waaw ci guddi gi. waaw ndeysaan mu woo ma jijak moo ma woo. na ma Adja Fall ma ne ko naam mu ne ma Titi day joué fii ma ne ko dégg naa ko moo tax ma ñëw mu ne ma ah waaye dafa sol yére bi cat jàpp ko fermeture bi dagg ma mu ñeme ma daal di ànd ak moom woo ko ba mu ñëw sama kër ma yóbbu ko ci sama benn càmmiñ bu ñuy wax Sada Diallo ma yee ko ay 2 heures du matin te war naa yéeg sur scène te xam nga Diourbel dëkk la boo xam ne boo fay tëgg 2 heures war na fekk ngay dóor waaye man mii nu yee woo ma loolu daf ma ñor ndax sama rakk la muy xale bu yaru ma yee Sada ne ma Adja mbaa jàmm la ma ne ko jógal yaay sama càmmiñ yow laa sañ a yee fermeture Titi moo dagg mu ne bëret daal di ubbi atelier bi daal di dugg ak man Titi toog ci kat-katam mu ñaw ko ba mu yegg muy anecdote bu am importance mu yéegal ma ci scène bi ñu toj ko ba mu mokk. loolu de ku la ñemee wut du ko def. xam nga ki la gën jikko moo la gën di nit dafa woy lu am solo. parce que nit ki jikko olof Njaay moo ne jikko du ganeyaan. jikko du ganeyaan ndax tey foo ne sa jikko ngi lay xaar ci buntu bi tey Titi am na kanam goo xam ne su ma ko wanoon du ma wax dama am fulla nanguma ku ma yab waaye kii du benn doomu aadama dafa naturel looloo tax mu neex ma waaye sama sa boobu soo ma ci invité woon ñu dégg dëgg. programmeel beneen nga invité. bien sûr dama ko ci non man dama bëgg a def sax ak ñoom ñu def dara ndax man comme yàlla def na ci lépp lay yëngu waaw ñu def ko ak bongo yi def ay sabar ay cung waaw teemaa noppi ndax léegi dëkk génn réew mi. Titi naam sa juddu bi naam sa ni nga toll naam sa jikko naam sa dayo daf na jikko yi di nit ki la gën jikko moo la gën di nit jikko yi di nit naam sa juddu bi naam sa ni nga toll naam sa jikko naam sa dayo loolu xaj na ci woy kii bàyyi ko rek ba mu wooñu borom TFM dégg nañ ci loole daga laa laalaate ba ana bool bi bool bi ma nga jox ta ba waaye jage na ma Titi xale bu doy waar wayoobe ku am fulla am fayda personnalité boole koog mu noo problème ku am problème mu réglé le problème ba dootoo amati problème Titi no problème xale bu baax bu talal ndeyam tereel baayam dimbali ay mbokkam ku mbokkal dimbali na la bu wax ji baree du moom bu jëf ji baree moom la li ma gën a neex ci moom silence ak organisé xale baa ngi doomu abi gar na dama ci am kilo tubaarikàlla dama ci am kilo man Titi yoon sa laa ko tuddee tekkam ak teyam rek dafa saf tubaarikàlla macha Allah ngay toj dëkk bi nga tey del tubaarikàlla boole woog dara ak wax moo tax no problème laa ko tuddee Titi dafay am sa problème mu régler problème ba dootoo amati problème Titi mooy no problème foofa toj. kontaan nañu. ayca mbokku internet yi ni ñu leen ko waxee en direct Radisson Yoro Ndiaye artiste bu ngeen fi gis bu mu leen jaaxal ndax noonu la mel ci scène musicale bi Yoro yaram tegginam nekk Baye Fall nag Yoro mën nañ ko seedeel loolu taalibe la borom Mbàkke dem leen ci biir ñu ñëw ñi ngi ñëwaat ak yeneen.